seen mbooloo di julit. Te l'islam diine la boo xamee ni dafa ñëw ngir boole mais ñëwul ngir tàqale. Boo demee ci alquran ba l'islam de sharia de sharia ba léegi di commencé ci yonte yàlla noo moo tax alquran ni sharaa lakum min ad-din ma wassa bihi nuuhan walladhi awxayna ilayka wa ma wassayna bihi ibrahima wa musa wa isa an aqimu ad-din wa la tatafarraqu fihi. Suñu borom dafa wax ni la commencé ca noox ba ibrahima ba musa ba isa yonent bu fi mës a ñëw dafay woote bennoo ci diine. loolu lay suñu borom yoonal, loolu suñu borom tëral. moo tax nitu tasawuf rek ngay gis mu nekk koo xamee ni bëgg-bëggam mooy ñëpp nekk julit, bëgg-bëggam mooy ñëpp nekk ñuy sellal, bëgg-bëggam mooy ñëpp mucc. loolu nag ñu ngi ko doon ne ci yonente bi salallahu alayhi wa sallam bi nga xamee ni bi may tàmbali wax naa ni mooy première sufi. ndax mooy parce que sufi bu fekkee mooy ku ñu yar rek yonente bi wax ak adaba ni rabbi fa asana tadibi mënuñu ni yàlla mooy sëriñ yonente bi, yàlla moom mooy bo mooy buur. yonente bi salallahu alayhi wa sallam dafa wax ni suñu borom man